maam Góor Njaay maam Góor Njaay de wax dëgg yàlla ku ñu taxaw woon la ku ñu xamoon la ñoo bokkoon génn kër gi génn la woon mu doon koo xam ne ku jàmbaare la woon ku lewet la woon wax dëgg yàlla koo xam ne ku bëgg liggéey la woon entraînement moom ci liggéey ba tey xam naa ko sama baay féetale woon ko Baye Abdou Karim mu féete ak moom Touba googu sax ñëw na fi ba tey yor fi watiir daan fi liggéey mu doon koo xamante bi waalo gi ànd nañ fi maag moom ab liggéey xam naa ko bu baax bi mu tourné it feebar bi sax defe naa ne am na yoon woo xam ne yoon wu mu mujj yu booba ànduma ci waaye waalo gi la ko daaneele après bi mu fi jógee bi mu fi jaaree sax mi ngi naan fii ndar de am na sama benn rakk bu fi nekk waaye daal wax dëgg yàlla daal jàmbaar la woon nangu naa liggéey lewet bëgg ak njabootam li ko jëlee ca kër ga mooy bi mu demee ba samp kër li ñu naan kër goo gis rek ci kër la jógee waaye teewul kër yëpp génn kër la. waaw moom day suñ maam Góor day gannaaw bu ñaanalee yërmande li sëñ Soy wax ci moom xam nañ ko doonte ay tuut tànk lañu woon ci kanamam mën nañu xam nañ ko lu bëree yoo xam ne lépp wax dëgg yàlla lu rafet la ci loolu mu waxee ne ko jàmbaar la woon moom mooy jël gën a turam jàmbaar ci kanam waajur yi nekkoon suñu bàyyi gar ko fekk suba bu kër fët la ko mu nekk bu jàmbaare koo xam ne liggéey rek lañ ko xamee nekkoon na ko lewet ne ko soo waxee nekkoon na it benn jikko yi bokkoon na ci mooy ma remarque moom ku amoon xorom la wax dëgg yàlla fu mu sant toog it dañuy ree rek waaye ñu sama gis ne yàlla dogal na tamit sumay fàttaliku mooy génération bi bokkoon ñu mel ni buñ daan wax Mbaye Dieng boo doon bàyyi Cheikh Dieng ak Abdou Ba doon bàyyi Mout Ba ñi Abdou Ba toujours sax mu ngi laajte lu njabootu suñu maam Góor xaritam xamoon naa ko dégg nga ay ñooñu ay boobu daay rek waa boobu bi muy dox dëgg mu nekkoon ku ci amoon Pastef yoroon na rajo yi organisation boobu xam nga président du taxaw ci kenn waaye Nadia Ali Seck moom muy Nadia Sow bu moo doon président bi may li may remarqué nii boobu moom moo yor rajo yi xam ne bu ma san màggal daan ñëw jànkat yi daan ñëw boobu màggal tubaab boobu macha allah ku ci jàmbaar la woon naka noonu tamit wax dëgg yàlla nagam yooyu mu yoroon am nag maam Góor Njaay suur sawar mu yor ko jàmbaare lool boobu ni si kër gi xamoon nañ ko ci moom ci kon daal li xam ci moom lépp muy wane ne nit ko jàmbaare mën a liggéey la kuñ toq ci ab liggéey la ndax kiñ ko boole woon nag muy bàyyi bu kër xam koo xam ne daal Sëñ Fall la nekk ba Sëñ Fall dogal toq ko ci ab liggéey kooka liggéey rek lay xam moo tax moo ko toqi loolu tax jàmbaar yi xëy na loolu moo feeñaloon jàmbaar ci moom kon yàlla na ko yàlla yërëm tur kal jàll ne gën a koxe rekat sama xadim te yàlla xam nañ ko baax a baax kon nu ngu ndigal la woon tamit ne ko sooy waxee foofu la nekkoon ci kilifteefam ba ñu sant kër ba ni yàlla dogal kër gi dem ba mu nekkaat ci foofu mu nekkoon samp kër nga xam ne diggante mbedd mi ak Baye Modou Gueye moo doxoon seen diggante wut kër gi di benn lépp lu mu daan def it jaagu ko def ci lu ndigal kilifa yooyu di ko yaram yàlla na leen yàlla yokk seen leer te def leen yërmande salaamaaleykum. def ma mor ci seede yu rafet yooyu waaw yow moom loo ci waxi dëgg la ndax am na loo ci xam ndax rajo yooyu ngay wax sax na moo ko yoroon am na kéemaan gu ci am rajo yi mas naa paan ñu jël ko yóbbu ko Touba ci réparateur yi rajo yi mënut a baax bañ delloo si ko bëggoon rajo yi bi mu dellu siwaatee bañ yaakaar ne sax dañuy wut yenn rajo maam Góor Njaay moo tëjoog moom di nekk ca rajo yi nekk ca ba rajo yi baaxaat di wax kon ko xarala la woon xarala moom defoon na ko loolu moom mën nañ ko koo seereel. waaw sa waay de moom dëgg yàlla ñun de ci gone nañ waaye xawoon nañoo miinante moom ndax féete gi mu féete woon ak sama baay waaw loolu na ko lewet de wax dëgg yàlla maam Góor moom ku ko xam ku ne ci lewet rek nga ko xam ak nangoo liggéey ndax ñun ñii de daanañ def féete gi mu féete woon ak sama baay daana tax boo loolu jotaa sama baay daan ne aca nday yaag faati dem leen jàppale awa si bi ci daggan sa biir ko defee ñu daal dem ñu fi ngoon lay ñëw fii takk sareetam teg ñu ci ñuy dox di buggi sareet bi bu ñu ñibbisit ci sareet bi la ñuy tegaat ñu gontu ñëw bu ñëwee ba nit ñi fanaan ba setee ñu daal di xëy awaat yoon ñu fay nekkin woo xam ne ci wax dëgg yàlla ku fa nekk rek da nga xam ne kër gi moom kërub jaboot la waaw
wax dëgg yàlla maam góor lewet rek lañ xam ci moom ay mag la suñu mag la de waaye mag ju lewet la wax dëgg yàlla féete gi mu féete woon ak sama baay nag tax na gone lañ waaye am na luñ xam ci moom daal waaw jëkkaar bu waxtu loolu jot ay ndaggam sa yooyu sama baay naan a faati ak nday dañ leen jàppale awa si bi ca tool yi xam nga ba mu nekkee ba mu beroo fa kër googu jàkkaarloo kër baay mu dugee kenn këram xam nga day kii lool taj be lool ci loole bi yooyu sama baay dañuy daal di ne aja kaay jël faati nday yóbbu leen bu ko defee bu jaay seen mat ñëw teg ñu ci sareet bi yóbbaale ñu buñ demee ba tool yi pare mooy takkaat sareetam teg ñu ci indiwaat ñu waaw dëgg yàlla ku lewet la daal di ko ñaanal yàlla rek yaatal bàmmeel yokk ay leeram ak sëñ Fallu ñoo ngi koy ñaanal rek yàlla ko fee mu nekk gënal ko fii mu jóge ak sëñ Fallu wax ji ngeen jiitu waaw ku di jëmu ñu xamoon la ngeen tudd suñu maam góor ñu ko yàlla yërëm déggal ko tabu ajal ak jur yëpp waaw wax ngeen njàmbaar gi xam nañ ko ci moom suñu am wax ngeen ko waaw waaye ci biir njàmbaar gi dafa am xar la man la ma ngaa jàmbaar doo xara waaye dafa xarañoon suñu borom da ko mën ak xar la ci liggéey kër yi maa ngi fàttali ko benn bis ñu doon ko may am ngontu mbàcc dongay yi suñu bi kër bi ma ànd ak ñoom jiite leen xam nga ñoom bàcc nañ ko xamee ñu bàcc ba ngoon ndox mi jeex ak seen suuf ndox mi jeex ñu waroon àgg tuuti ñu des nag ñu waroon àggal te mar ñu xool rek gisatuñ ko ndeket mu dem ci xur bi dugg ci xur bi nes tuuti mu indi ndox mu sedd bii mooy boobu ma fekk ab dëkk sax boo jóge moom su xam nga tool yi wanteer tool yi sori foo jëlee ndox mi waaw damaa demoon saan yi def ay saan boo xam nga saan moom noonu rek naa leen ndox te saan da ngay la ko may xar la ba mu am lu mu xëcc ca saan ba génn ca ndox ma mu ci lañ naan door a mën a àggale mbàcc ma ak diggante ay daaj càkkar yi ak xaddam néeg yëpp dañ ko daa def loolu rabam sàq moom def na ko ci ñu kanam ñu gis ko ay yoon sàq bu jafe la rabam sàq ak liggéey yu bëree bëri ci kër gi liggéey dafa xar la woon waaw njàmbaar ngeen ci moom ak lewel geeg lu ñu xamoon la ndax doon suñu mag la waaye bu ñu xam nañ ci moom lu bëri waaye rek boo sam fagul kër sax waaw ñu xam ci moom lu bëri waaw dama koy leen déglu taw boo dem ñu def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء
keroog moo ma ko jàppal takkal ma ko ba mu dëgër mu rendil ma ko ci saako bi jox ma ko. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء